ragal gi ma ragal Imam Dramé moo tax wax ji ñëwaat na ci mos na ko def benn suur wal fajiri wax ba tumal nit mujjee di jéggalu directement ci plateau boobu noonu continué waat na man ci jëmmi jamono mos na ko fi wax boobu problème Adji Sarr yi mu ne sëñ Mbacke Ndiaye laa àndal sëñ Mbacke Ndiaye toog ci place 7TV ñuy wax mu ne Imam Dramé bu passé mu may envoyé message nii sëñ Mbacke Ndiaye ku ko xam-xam ne kuy looxor moo la gën a looxor parce que doxul dara ci lu leer du wax dara loo xam ne dëgg la sëñ Mbacke Ndiaye benn nga xam ne 2012 bi ñu wootee présidentielle ya moo njëkk a taxaw génne Wade génn d'office ak 50% si da ko gars yi mu niru nu mu tuddati mu barak loo ko njëkk a tontu jamono boobu noonu na ko waxoo dëgg ndax deuxième tour day am buñ sañoon Macky Sall du toog mu dem bu mujj gi mu dem ne day jàppale ci Macky Sall moom la Imam Dramé nekkaloon xarit ñoo nekkoon ci ànd nañ dem ci sëñ Mountakha wax ko na ko waxal Sonko li waxal Macky Sall li Imam Dramé ci Sonko moom xëy na alxuraan jeeg nit gi mu jàpp ne loolu la lay jàppee mais man xaritu Macky Sall laa woon la doon waxtaanee di ci waxin yoo xam ne wax yi dafa arrogant nag gis nga nag mbir mi mu dem ba ci biir mooy li Barthélémy Dias gëmloo woon Macky Sall dinaa la gisantaleeg sama doomu ndey Sonko jël ko teg ci suuf Macky Sall ba léegi muy gëmloo nit ñi ne dinaa yàq seen diggante ak Sonko mais man Sonko moom a njor pour gisanteeg moom jaarale ko ci Barthélémy Dias sottiwul Cheikh Abdou Bara Dolly sottiwul te ku ci pare rek da ngay mujjee di saaga Sonko Imam Dramé gis nga ko dox na ci mais xoolal réaction Aïda Mbodj rek moo lay xam ne Macky Sall jaar na fu ne ba ci Pierre Aji Goudiaby Atepa Alioune Tine jaar na ci ku ne pour mën a jot ci Sonko xam naa ne li ma leer ba rek mooy xalifa généraux yi sax Macky yónni na ci ñoom pour mën a gisante ak Sonko parce que ministère de l'intérieur yooyu ak ministère de force d'armée bi ñuy dem Touba noonu nuñ mën a def pour gisante ak Sonko mooy nekkoon seen priorité numéro 1 parce que nañ ko defee woon ak Karim Wade parce que bi mu bëggee génne Karim Wade ci xalifa yi la ko jaarale ci nit ñi Karim Wade si ñëw léegi nag Sonko daf leen ko mayut parce que ku dem ba seeti Aïda Mbodj wax ak moom ba Aïda Mbodj génn ni di leeral Père Djibi wax na barki démb ne ñiy wax nii yëpp bu Sonko génn dina leen tontu parce que Sonko su umpatiwul ak Bassirou Diomaye ñoom li ñu bëgg mooy diviser pour mieux régner Macky danaan bu ma amul rek naa yàq Pastef te moom na mu yàqee nu mu tuddati na mu yàqee Yewwi Askan Wi ay politiciens ñoo fa nekk mais Pastef ña fa nekk du ñu politiciens ñoo xam ne dañoo am benn projet pour Sénégal la projet pour Sénégal nag ku ci gis sa bopp yaa xam ne koo xam ne dil moo la tax a jóg nag ak xaalis ak yooyu noonu da ngay dem Imam Dramé ne wax ne moom mu ngi gisanteeg Macky Sall bu demee ba nga xam ne la mu diggoon Macky Sall sottiwut na toog xam ne la bëri nañu ko fi dig te sottiwuñu Barthélémy Dias moo gënoon jege Ousmane Sonko sama doomu ndey la doon ko wax dig na ko keroog ba Ousmane Sonko xamee ne bu demee mairie Dakar dafay fekkanteeg président Macky Sall keroog la ñàkk a dem ñu mere ko ci moom ak Khalifa Sall seen coow yooyu noonu ñu paree ci Cheikh Bara Dolly nga jëw Alioune Tine kay ku ci gën a set amul Alioune Tine nga xam ne ni moom yàgg na jiite rado nekk ci société civile Père Goudiaby Atepa bu li ko fi Macky Sall wax yëpp xas ko fi corrompu lu ne nga jël nga xëy ba tàllal ko loxo na nga demal wax ak Macky Sonko yow kay kon yow xamatoo li nga bëgg ngay jël Imam Dramé yi ñii buñ la waxee ne la mën nañ wax Sonko loo xam ne mënul nekk Aïda Mbodj bu fekkoon ni kuy mën ci dara si Ousmane Sonko la pour mën koo defal dara Aïda Mbodj lay nekk parce que xam naa ne rus na rusalewu yaay mais mënul ci moom dara te la mu wax leer na interview boo ko dégloo da ngay xam ne Sonko benn position la nekk Père Djibi wax na ko député yi gisante ak moom ñu ngi koy wax Sonko bu amul lu muy wax dana ko wax Père Djibi wala mu wax ko avocat bi kenn leen génn leen danaa dem ci dialogue bi te Sonko nekkul candidat Bassirou Diomaye mooy candidat bi jëratul nekk fii di lijjanti yi boo bëggee dem ku mel ni Imam Dramé nag bëgg dem ci benn ndajeem dialogue bi suba bëgg ci saagaale nday ñëpp naan ñëng ci seen taatu en tant que imam ñu respecté la ngay wax yenn wax yee nii maanaam da ngay gën di suufe rek da ngay xam ne yow mi ci suuf nga doon dox rek boo fi génnee ëllëg ay muqaddam laa sama baay muqaddam loolu sax amul importance xalifa généraux yaa ngi ci dëkk bi seen maam yi mel nu ñu mel ñu siiw te kenn tegatul leen wala ñu ci bëri tegatuñ leen fenn parce que lañ soxloon ñu defal lañ ko waxuma la ak yow mi nga xam ne barki démb nga di wax di waat rek te nit moom foo ko gisee fu mu toogee ci plateau di wax barke Seexu te bakk na waaye fenkat la waaye wax dëgg jëlul waat Ousmane Sonko mosul taxaw bay waatal kenn mais dëgg la wax rek nit ñi topp ci kawam dëgg rek la wax
waat yu bari moom foo ko gisee rek ay borom fenkat la. Imam Dramé mii moom daf ci juum te dafa xam na ni moom yoon boobu la jël moo tax mu taxaw fii di wax li muy wax ni yëpp amul solo na dafa bëgg dem ci dialogue suba bu fa demee na fa demal boppam bu demee na wax li mu bëgg. Sénégalais yi liñ seqoon ak Macky Sall pare nañ ci Macky Sall defal nañ ko lu ñu defal benn président 12 ans nga yor ko réew li nga soxla woon ci ndomba tànk yëpp defal nañ la ko da nga war a jeexal le 2 avril. le 2 avril nag li la ñëpp di wax mooy organiser élection yi ka gañe li ko imam bi waxee barki démb ndar bi yàlla moo ñu fi nekkaloon ak Senghor dem Abdou Diouf ñëw yàlla fi nekk continuer yor Sénégal Ablaye Wade dem nga ñëw bul foog ne sa ndayee fi gën wala sa baay fi gën ba boo fi béyee ko ñun dañuy torox yow ba nga fi nekkagul dafa am Sénégal da doon dox te da nga fi béyee ko sa maam béyee ko fi nga sa doom yi béyee ko fi Sénégal continuer di dox du yow yaay yàq Sénégal yow yaa ciy yàqoo rek moom moo ciy yàqoo képp ku ci bëgg a yàq nag yow yaay topp ci problème mu Ousmane Sonko Macky dem di dig Macky Sall lu dul jeex rek ñu lay tàngalal ataay nga fa ne gisante nga ak pale boo demee gisante ak Ousmane Sonko politique wala juddu ba toll ni mu toll jàng ba xam li mu xam bëgg dëggu nekk 1500 impôts yi demeen xamoo ko mu def fa lam fay def ba heure bii ni muy jaay ngorom ci 7 minutes yoo xam ne yaa ko wax ak imam bi xamuñ kon Macky Sall xamuñ ñaata lañ la fa jox nga taxaw ci télé bi di saaga ñëpp waaye continuer balaa Macky Sall di wàcc moom bépp doomu raam dana feeñ balaa Macky Sall di wàcc bépp saytaane dina ak bépp dof boo xam ne dealer nga di nga feeñ da ngay tourné waat di saaga waat nit ñi rek waaye doo mos a taqal Ousmane Sonko wala nga génne benn audio boo xam ne Ousmane Sonko daf ci nekkoon di jëw yow kay yaa def sa deal ba pare sa looxóor bëgg a tourné nag ni ko nit ñi gëm léegi nag fu mu toll ci saaga nga koy mujjee ñëpp rek koo ci gis nag ku ci bee ko ci Ousmane Sonko ba pare nga xam ne la nga bëggoon amoo ko rek ñëpp ngay patron yi ngay boole ñun ñëpp rek dagal ñu saaga rek ñëpp rek waaw ñëpp ngay boole rek dagal ñu saaga dañoo réew dañoo xamati dee leen xool rek ci ñëpp rek